internetu Enquête TV jërë ngeen jëf ci teewlu bi ginnaaw biñ ko placé sous mandat de dépôt moom Moustapha Diakhaté daal di nañ koy àtte niki tey ci alxames ji yamook ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weerub novembre ci atum 2024 moom nag daal di nañ koy condamné daan ko lu tollook ñaari weeri kaso yoo xamante ni daf koy tëdd ginnaaw gi nga xamante ni rek dafa yëkkati ab kàddu moom Moustapha Diakhaté di xamle ni képp ku votel lekk ki nga xamante ni moo di Pastef maanaam yow mën nañu jàpp ni danga alko ndaxte mënuñoo gis Pastef événement yi nga xamante ni dund nañ ko ci at yi wees yëpp ngay jël sa carte di ko daal di ko koy sànnil yile kàddu nag moom moo waral tey ci moom Moustapha Diakhaté ñu daal di koy daan ñaari weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd ba tax na nag kii di Abdou Nguer moom daal di na ci yey yàbbi moom nag mu indi soutien wam ki nga xamante ni moo di Moustapha Diakhaté ca tribunal bu Dakar ci ay kàddoom ba tey moom Abdou Nguer muy xamle ni moom Moustapha Diakhaté baat yi mu wax ku ko bëgg a rëyal rek ci lay rëy ci moom waaye alku baatub arab la buy firndeel ku nit ku réer waaye nag am na ñeneen ñoo xamante ni sax mënees nañ ko firee neneen lii mooy ay kàddu Abdou Nguer ci li nga xamante ni rek moo di teewaayam fële ci tribunal bu Dakar ju teewlu ko. non réer la arab mooy jëfandikoo baat boobu dafa am ñu ko bëgg a chargé baat boobu mooy réer. Sëriñ Touba dafa bind ci sindi dina yow suñu borom bu ma bàyyeeg sama bopp kon damay alko Sëriñ Touba nee na bakkan day réeral nit moom baat boobu la ko firee bakkan day réeral nit ñun ñëpp xam nañ ko boo toppee sa bakkan kay da ngay réer ku réer nag mën na gindee ko waat kum neex nag utiliser ko mooy ñi koy chargé pas bi mooy déranger. xam nga nag baatu alko baatu arab la ñenn ñi dañ koy tekkee réer. ñeneen ñi tekkee ko torox mooy ñi nga xam dañ koy chargé ñoom réer lañ koy tekki olof torox lañ koy tekkee ñi nga xam ne dañ koy défendre dañ koy tekkee réer juge bi nag mooy tranché sinon ñu dem wuti expert en arabe rek mu ñëw traduire ñu baat bi waaw moom bu ma waxal waxi ñooñu man waxal ma waxi justice bi mel nag ñi wax torox la Moustapha Diakhaté bëgg a wax ñoom ñoo ëpp mooy ñi koy chargé rek mooy ñi koy chargé rek mais justice moom buy atte day xool li gën a baax ci kiy atte li gën a féex li gën a dal loolu lay atte c'est-à-dire que waa ji bu ne ko lii laa jublu wax ko lii laa mën a firee baat bi moom loolu lay jàpp mais bu taxawee nag ne man damaa jublu ne dañoo torox gis nga nag am na loo xam ne moom koo def da ngaa torox mooy ku ne diw bu tëddee sama yaay bëgg naa kooku torox a koy wax xaw ma na ku ko wax am na ñu ko fi wax de diw bu ma ko fekkoon sama kaw yaay bëgg naa kooku da ngaa alku toroxoo sax da ngaa alku torox yow dee nga c'est fini yow amatoo looy dund ndax yaay moo gën a sacré am na ñu koy gis ku julli ci photo nit da ngaa alku ku julli ci photo nit da ngaa alku yow da ngaa torox ku taxaw ne diw yàlla la da ngaa torox ku taxaw ne diw yonante la da ngaa torox doo nit sax yow kenn xamul nuñ la mën a caricaturé loolu nag ku ko def yaa moom sama wax ji